شهدت أن الله رب واحد وليس ينموني أذى أو جاهل شهدت أن الله رب واحد وليس ينموني أذى أو جاهل شهدت أن الله رب واحد وليس ينموني أذى أو جاهل هبات سر عرش عظيم سمدي لي وسلام بالمصطفى محمد ربيت في تجارتي لمن يقول ربي خليفتي وجاري وربي رديت عنه وهو راض عني وكان لي بكرم ومن من وإنني إلى لقاء أخفض بل الذي يسنني خير الخديم للمصطفى الذي زيادة تدوم أصحاب لا يزال مسلما إلى سواي فذهبا نفى إلى سوى جهات واحد كل أسى وما نهاني جاهد نفى إلى سوى جهات واحد كل أسى وما نهاني جاهل شهد لي الله وأشهد الورى بحبي ليوم بصورا هيا المسائل قلوب ساري وليقول لا وصول كل رافقني الإلهام والتوفيق ممن هو الخليفة الرفيق رحمننا رحيمنا خليل حبيبي المكسر الخليل من ما خلقه أو يخلقه مهن إلى الجنان كل يطلق mbooloo maa ngi nuyu bu baax di siyaare ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ñëw tey doon saytu nataal yi ñu wax ne sëriñ bi la te biñ ko saytoo it mu nuru ko lool fi ñuy tàmbalee nag mooy ndokkeel la ci weer yu nekk muy weeru koor gi nga dimbalu ni ci itam lool ci jotaay bii nga xam ne yaa ko feeñal muy al mashrabu saafi min al manbai shaafi te kenn ku ne ci ñun ñu fay ñëw xam na ne ba mu ci tàmbalee ñëw ak léegi wute nag ba mu ci dala wute ñëw ci njëriñul bëri biti kon loolu mbooloo mépp ak yoon wépp ak jullit ñi bëgg lu baax lépp ñoo ngi leen ci sant di ñaan mu yàgg di topp ci ndokkeel gi mooy jàngukaay bu mag bii nga xam ne ndigalu sëñ bee woon mel na dañ la ko dencaloon mu defal la ci tawfeex it lool li nga ci yéene lépp yàlla na egg ba nga naa li yeneen teggale ko te naan ko yow di la sant ci jiitu gi nga jiitu sunu kanam di nu wan nin war a ànd ak sëriñ bi
bokk na ci say wax liggéey bu mooy i'laa'u kalimatillahi al-ulya bokk na ci itam bu mu laal suuf nag soññi na sama maas gi lool kon noppalu jeex na nelaw jeex na man mi nga xam ne dama bindoo tayel dimbalee nga ma bu may nelaw du ma ko def xel mu dal moom loolu yaa ma ko dimbalee ngir kii nu àndal musta noppalu musta toog kon wan nga nu ne ginnaaw doona topp ci gannaawam liggéey bii mu fi bàyyi bu warunoo seetaan ba mu laal suuf ku yor lu wërta laal suuf nag waxuma ne la waaye jeexu sax waru la kon dimbali nga nu bu baax buñ doyee de ba di ko defit duñ ko defee xel mu dal te loolu yaanu ci dimbali jërëjëf yàlla na yàgg loolu Mbacke léegi nag liggéey bi mi ngi nii def nañ ci ay gëstu yu bari ngir di wóor li rek bokk na ci cëslaay yi ñu def ne yi tax ñu jàpp ne mooma waxi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne fekke woon na jotaay ba dafa wax ne wa kaana yawma al-ithnayni dahwatan ubtudia fi l-binaa nazala cheikhu fi xufrati l-qubba te nuru na ko ndax daa mel ni fi mu nekk moo gën a suufe fa lañ ñële fañ taxaw ci kaw waaw maanaam waaw indi ko maanaam fële la gën a feeñe wala bii sa ginnaaw seen waaw ndax daa mel ne ñële ci kaw ñoo tiim fi mu nekk ci zahir waaw kon mandarga wu na ci nekkoon waaw fee daa mel ne moo gën a kawe fii waaw mu ne waaw daa mel ne dañu fu gën a kawe fi ci zahir fi sëñ bi waaw mu teg ci ne wa cheikhu muxtaar bint almadkur bi janibihi wa bi yadihi inaau tiin wa axada cheikhu alat albina almalaj waaw moom la téye noonu wa axada min altiin wa basmal wa wadaa thumma axada xajaran wa wadaahu ala tiin foofu it am na fu mu feeñewaat dafa naa waaye daanaka bii mën na ko yóbbaale ثم أخذ المعول وبسمل وضرب على الحجر ثم تلا وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ثم تنحى عن محله وصلى ركعتين تنحى عن محله mel na ne kon jóge na fii dem fee وصلى ركعتين kon wadaa da nga mooy mujj ba la xam naa mooy taay la wala ñaan daal mooy moo tax ñu mujj ko mooy photo bee ci gannaaw loolu la daanee la wax ji ànd ak loolu nag teewut defoon nañ ci yeneen gëstu yoo xam ne ci taxawaay ñoom suñu Abdou Aziz mi la tuddee woon seen bopp diwaanul maarif def nañ ci ay jàngat yu bëree bëri ci méngale melokaan ñi nettali ci moom ak liñ gis ci kaw nataal yi ba mel na ni lépp ànd na waaw kon daal ba fi ne liñ jàpp mooy sëriñ ku baax kee waaw ñoom ñu taxaw ci taxawaay bu rafet andi ko doon la jébal lépp tawfiix ji nag mooy li mu dajeeg ngay sëñ Tuuba te mat ko sëkk waaw kon loolu ca dafa jooju sëñ bi yow la ko defal xam naa li ci des ci leeral kon mbokk yi daañu ci ñëw incha allah. Mbàkke ñoo ngi siyaare bu baax ñoo ngi siyaare ngeen nga tedd ziar di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér ndax seen yàgg fi mooy sunu njariñ it mooy sunu ndimbal. noo ngi sant bu baax a baax sunu teewaay fii ci seen kanam mel na ne suñu gërug dund mu ne su la am lu raw lii ngir dab seen mbég ndax seen mbég mooy mbégum sëriñ bi te lii kat ni ko sëriñ Chérif waxee daa bokk ci jagle yi nga xam ne sëriñ bi da leen ko jagleel loolu nag di ndamal lislaam di ndamal yoonu murit di ndamal àdduna day sofu rek ci ndam yu rëy yi nga xam ne feeñ na
di université bu mag bii bi nga xam ne mooy tabax muriti suba, julliti suba, sénégalais suba yi nga xam ne ñoo war a dimbali jamono. di jumaay Masalikul Jinaan ju mag jooju nekk Ndakaaru di firndeel seen taxawaay rek, ndax booy xool photo bi ci waxtu wi mu amee daa dëppook waxtu wi, ndax daa amee woon ci jamonoy guerre, première guerre mondiale, amee ci jamonoy mbas, ñaari mbas sax, jamonoy peste ak li tubaab di tudde grippe espagnole. sëriñ bi doxi ci doxin wii te ñu ko doon nettali di jàng sëñ Modou Lamine Diop Dagana mu feeñale ko ci yéen. loolu nag ak cant la, te doxin woow yi kat mel na ne dafa dëppook doxin wii, ndax ci seeni dogal mel na ne ab docteur la ci seen ndimbal boole woon ngeen ma ci kuréel bi nga xam ne mooy saytu mbas mi ci 2020 waaye na ngeen ci doxe arab di ko tudde sumuud, bu doon baati tubaab naan résilience. adduna sépp yéemu nañu. jumaay Tuubaa musta tëju, màggaluk sëriñ Tuubaa ngi jëfe ko mu raw fuuf nañ ko daan defee, te it dara xewul. loolu ñun docteur yi la njëkk a jaaxal, waaye ndax lii a taxoon kat yéenay moom. donc bu ñu amee tawféex dajeek moom, xanaa li baat wolof di wax naan ëpp ñu yeesuñu te cet jàppuñu, ndax jamonoon te ñoo ngi yéen dimbali ngi ñu ci, jariñu nañu ci. yëf yi nag wóor na ma làqub sëriñ bi la ak ab dencam. xam naa day dugg ci ca baat ak la ma waxoon yelli sëy rek ca jumaay bantam ja, ku waxoon yelli sëy wala commandant ba yàqoon jumaa ja bant ya ne ko tegu xeer wii dinañ dem ba réewi nasaraan yi ay taalibey sëriñ Tuubaa bëgg ko, di ko xeeñtu, di ko topp ba man ko fàggoo lu ëpp la ñu tabaxe jumaay njaareem ci nataal bi rek. te waaye loolu amul njëkk kat, ndax sëriñ bi moom amul njëkk, waaye seen ndimbala ay murit jaar nañu fi, ay jullit jaar nañu fi, waaye tawfeex jii nga nu defal ba ñu daje gi yéen mu feeñale ko nii ma ko feeñale, nekkoon ci album Jean Joffre nga xam ne moo doon architecte jumaay ji. moom ba muy faatu 1939 la faatu, waaye bagages yi ñu koy donnante di ko donnante ba ci jamono jii, seen jamono ju neex jii mu dëppook jamono joojee mu feeñale ko ni mu ko feeñale. bi mu ko génnee ci internet bi murid yi ak seen xër daal di koy daw song, mu tiit ndax loolu mosu koo gis. moom ba mu koy jaay ci internet bi 3000 francs ñetti téeméer, juróom benn téeméer la ko doon jaayee. bañ ko ci fayee mu ne lii mënta ne, daal di génn daw saytuwaat li mu yor, jox ko maison de vente, maanaam këru njaay gi nga xam ne France moo gën a kawe. ñooña booy jël biñ koy jaay bis booba ay téeméeri photo, waaye photo sëriñ bi lañ jël teg ca kanam, mooy ber bi ko sëriñ bi ber bi ko yàlla ber ak fes gi mu fes. bis booba Mbàkke ca buum ga ay naara ci nekkoon ak yeneen i xeet, ndax sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg. waaye ci seen ndimbal ak seen tawféex mu dajeek téeméeri at ak juróom ba ñu jëlee portale bi ba noppi, dëppook 11 mars 1918, njaay mi 8 mars la woon. murit yëpp nosu àndandoo takkatoo, kenn xàmmeewul ak kenn. li ñu bëggoon rek mooy jotaay bi, sa mbékk rek lañ ci doon sàkku, bàyyiwuñ kenn. sëriñ Sërif jiite ko cim xel, ci xalaat, ci jëf, ci dox, ci wax.
ñu jox ko ceeg sëñ Bas moom it mu nangu ko dimbali ñu ci te jàppale ñu ci sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma boole ñoo yeneen murit yi nga xam ne xamante wuñu woon ndax ñu xamante sëñ Moussa Mbacké sa mos bi mu déggee ne loolu am na moom demoon na bay jënd waaye comme murit yee jënd mu ne li ma jël laay jël tabbi ci ñun ñu nekk benn say te booloo ñoom jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay fédération murit bi nga xam ne ñoo nekk France sa muritu bopp yi takkatoo jëwrin sëñ Bamba Thiam ñoom Idrissa Dia sëñ Kanji Ibrahima ñëpp daal di booloo sëñ Xaadim Guèye li ngeen di xewal sëñ Fallou Mbacké ma nga woon Lyon dëkk ak waa ji doon naxtaan ak moom di waxtaan ngir mën cee jot Moustapha Sow daal di ciy tabbi Pape Birane Dieng sama rak lëkkaloog ambassadeur ba ne France Alaaji Maguette Sey sab taalube mu dox ci doxin wu am solo daal di ko yenu ba bis bañ koy indi keroog biir France ca ambassade ba consul yi Sénégal am foofu fépp dañoo ñëw muy bu Marseille bu Lyon bu Bordeaux ak bu Paris ànd ak ambassadeur u Sénégal ba nekk UNESCO ak mbooleem ambassadeurs yi nekk France bu Arabie Saoudite bu Maroc bu Tunisie ministre de la culture ndax xam dayab sëriñ bi biñ ko jotee ba noppi ak recteur u jumaay Paris di nit ku baax wax fa wax ju am solo ndax bi mu xoolee photo bi muñum sëriñ mi reem ju neex ji dañu fàttali sa jos ji Mbàkke yaa neexi ree yéen rekk dimbali jamono nee na ree ji ak muuñ gi mooy leeral jamono Mbàkke yàgg leen fi te wér rek sa muritu bopp yaa ngi li nu bëgg rek mooy sàkku sa mbég ndax biñ ko jotee dañ koo saytuwaat boole kook jàngkat yu gën a mag ci wàllu woowu ba ñu bind ab rapport ne amul jiixi jaaxa amul sikki sàkka ci seeni paramètres bind nañ ko mu nekk livre bu mag mi ngi ci biir waaw ñu indi ko lépp ngir jébbal si la ko lenn rek lañ ciy sàkku mooy sa meemoon lu bopp la di ci sàkku sa mbég wutuñu ci lenn yàlla ngeen fi yàgg te gën a wér bi yëf yi sottee bi mu génnee sur internet sëñ Sérif bi nga koy wax sëñ Abdou Aziz Mbacke mi ci ràññiku lool Mbacke moom de dafa def diwaan bi nga xam ne ñoo ko doon saytu lépp li ci war a am ak xam-xam bi ak dugalante bi génne bi lépp ñu bind ko ci rapport ci loolu lañ mooy cëslaay li nga xam ne ci lañ sikkulu ngoon koo xam boobu ba léegi nag bàyyiwul ci wone yeeg photo yeeg defar beeg moom daal Mbacke sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax waaw jërëjëf. lépp delloo ngeen ko sëriñ bi kon nag jërë ngeen jëf ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax alhamdulilah rabbil alamin waaw nii rek la waaw moom day da ngeen dégg sëriñ bi rek waaw da ngeen ko dégg sëriñ bi moom doy na waar waaw moom day waaye man maa dellu sax ñu ne ma ko daa waxee rek sëriñ bi am na boo xam ne dama wax ne soññ na gaay yàlla yëpp man maa ko wax soññ na gaay yàlla yëpp loolu sama mas naa ko wax mas naa moo wax it ne sëriñ bi ñiwul kenn ci borom loolu mas naa ko wax ci biir loolu itam sëriñ bi gaay yàlla yëpp jox nañu seen àq te kaw ba ci suuf damay wax ne sëriñ bi
moom laa jëkk a wax ne sëriñ bi xejju boromam la ndax mëne su ko ñàkk wutal tur te du yonent du malaayka waaye nag xejju boromam xejj nag mat naa xam ba xam nag ngeen gën koo gën a xam mooy xejj sëriñ bi xejju boromam la moom rek lañ ko mën a tudde xejj nag yéemul fenn ndax mel na ne ki ko xejjal yéemelu ko fenn ci boppam waaw sëriñ bi foofu la nekk ñëwul kenn ci boromam waaye ñu ko seqal ñëpp yi jox nañ leen si àq ba ma sëkk ba ñoom ñëpp yéene nañ ko ci rem boobu man foofu laay xool sëriñ bi foofu laa ko digg itam te muy dëgg ci man kon nag alhamdulilahi rabbi ndokk ak ndokke noonu ñu amee tawfeex ju toll ne suñu doom bind nu boole nag sëriñ bi foofu la tawfeex mën a yem kon nag ñun sant rek moo nu war alhamdulilahi rabbil alamin seen taxawaay ci nan war a yëgee sëriñ bi feeñal ngeen ko taxawaay yu mat na ko sëkk jërë ngeen jëf sëriñ bi dinaa di wax itam nag faw mu feeñ ci adduna bi xaw ma nu mu feeñee waaye faw mu feeñ mënut a ñàkk lu fi xaj rek ci xam ne sëriñ bi dana feeñ la ci des nag bis ba rek lañ ko xam na mu ko waxee am na ay may yoo xam ne bis ba rek lañ ko xam kon nag fa tabarakallah nan sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax yéen ngeen gën a sant yàlla bu baax nag ak jéego yooyu ngeen doon seqi ak xalaat yooyu ak yitte yooyu daje yooyu ba ci jotaay bi lu rëy la lu am solo la lu am solo la lu mën a dundal ruu la kon nag nan sant leen tan sant leen yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon yëngu ci loolu ba ci jotaay bii da ngeen sant bu baax nu nit nu santale leen ànd ko yéen jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf loolu rek lañ ci mën a sànni ci kàddu yoo xam ne yàlla may nañu kàttan mën ko wax waaye sëriñ bi du koo xam ne mas na ko waxtaan sëriñ bi du koo xam ne mas na ko waxtaan foog ko boromam toll foog ko boromam toll néew na ko toll foog ko boromam toll xaw ma ci dara de waaye néew na te loolu rek moo ci am solo nag loolu dong nag moo ci am solo moom la xam yàlla rek fi ne mu jox ko mu jox ko ci mu jox ko la mu ko war a jox yëpp lépp desul dara nam ko mu jox ko la mu ko war a jox lépp jox ko nam ko war a joxee deselul dara ci boppam lépp jox na ko borom waaw dénk la dégg nga ko personnel yi yu mag yi nag jox ko sa Yuusu mi këru xasida gi ñuy defal xasida yi ñu wut ca barab boo xam ne dañ koy tàmbalee loolu ñu ngeen di wax mise
ak ñu tàmbalee ko ñu fa wut barab boo xam ne dañ koy tàmbalee musée dañ ko tàmbalee musée def fa yii waaw tàmbalee doon dana yëngut rek dana yëngut ci moom rek ndax na mën koo dund dunde ko nag mooy texe gu béel texe gu béel bu yëngut jërë ngeen jëf